baax a baax. bayti laay la waaw di ko sant bu baax a baax. wala ñëpp bëgg a def. Fat Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax a baax bu baax. ñaari combat la am ah ndam rek incha allah rabbi. waaw combat ñaari combat yi am bu ci gën a métti. ñaar yëpp. man de Lamine gisuma bu ci yomb. amul benn même ba ci booy ñaar tamit. feebar yëpp mu nekk mu taamu Siteu de. ay xam naa daal. xam nga dina jafe nga ne bii gën a waaye Reug Reug moom. Reug Reug métti na lool. torop sax Gris métti na waaye Reug Reug métti na lool. torop non Reug Reug kuy bëri moom par force comme li may wax rek. Reug waaw métti na lool. ay Reug Reug Modou Lo Boy Niang métti na. waaye Reug Reug ay coince yi ñii. wuyul Babacar. Gris kon xale bi dégg li nga déglu coince nee na foog nga dugg. Lamine Gris bu jàppoon 10 xamal ne day jàpp 30 ndax danaan booy bi damaa yàpp. Reug Reug mooy li ma la wax. bu jàppoon 10 day jàpp 30 ndax danaan booy bi damaa yàpp. waaw Modou Lo. waaw coince. waaw waaye bàyyi ma si biir rek. dama Serigne Ndiaye 2. waaw ñooñu kuy bëri ñoom. waaw il faut nga maanaam waxuma la pare physiquement de mais mentalement il faut nga pare parce que soo ko jëlee rek dañ naan la comme maag Albouri nii rek moo la mën lan lay wax surtout maa jamono ji Reug Reug su nekkee wàllum sport yaa ngi pratiquer MMA lutte simple bi bëri nga ba daj. ba tasaare ko toog. presque comme li ma waxoon Ama ci combat mu Modou Lo ne ko kër goo dugg rek jàppal ne kër Modou Lo la combat moom Reug Reug loolu laa koy wax kër boo dugg jàppal ne kër Reug Reug la. maanaam kër gu mu dugg di ñaan la. waaw jàppal ne kër Reug Reug la ndax man bu may waxee àll bi nii Reug Reug waxuma la wax de day toog farakulaay foofu. waaw lu mel noonu yéen itam ngeen xam ko ba noppi di ci dugg est-ce que gàttal sa bopp baax est-ce que heure bii la Ama Baldé waroon a jël bu mu koy neex da koy jël bu mu koy nakari da koy jël ba mu koy wax waxi Reug Reug boobu diin la woon ñu ngi yëg comme nu mu doon wax may Reug Reug ndox noonu. waaw man mii maa ko jëlee interview mu ko wax. boobu Ibou Senghor la Ama doon yóbbu. di contact ak moom Ibou Senghor moo ci gënoon nekk. jamono jooju. mais Reug Reug mu ngi doon yëg beneen côté bi. man ko kee mooy Reug Reug jamono jooju man lit simple rek comme ba may doog a commencé bëgg bëre. sama saag laa doon gàddu su ma bëriwul sax naa toog seetaan dégg wëy yi sama xol sedd ma paasaat maay paasaat ñibbi ba jamono ji noonu laay dundee. di nuyu sama xarit bi tamit Omar mi may àndal maa ngi koy nuyu bu baax Omar borom bam mais gis nga. nii laa ko waxee ba Reug Reug daanee kii Elton laa ko ne saay boobu de daa bari ko baax xam ngeen ni kii si yéen la jëm. waaw ba mu daanee Elton. laa ne ko Ama ba mu ne naam ma ne ko baa xam ngeen Reug Reug si yéen la jëm te da leen di tasaare mu ne ba looy wax di ba ne ko ku si entraîné dawul da lay gaañ. waaw wax nga leen dëgg de kon Ama Baldé ak Boy Niang ñoo ngi en danger. non bu ñu koy xam ak mu leen di neex ak mu leen di naqari Reug Reug ne ko adversaire boo xamante ne da nga koy jël di ko teg si ay gàllaaj wala yooyu noonu entraînement rek nga ko mën a teg mais lu loo war a gàllaaj moom da nga koy def par force. mais ñoom ñaar suñu paree. nga xam nga ne yow nga xam leen bu baax a baax. Ama ne ca la mu war a ne. surtout xam Ama Baldé. yemuñu Reug Reug yemu leen fii ndax bëri yi bokkul. Ama. waaw ak su paree. waaw ba ci Boy Niang. Boy Niang su paree. seen bëri bokkul ak sax bëri Reug Reug. non non ñooñu nekk comme ñoo xamante ni comme Reug Reug nu muy bëree noonu ñëw di paqueté ay tànk jël tànk daan leen nii non non. du ñu nekk ñu ñuy daan ci tànk. non non. Jacob yaa ngi juum de Reug Reug lu ne lay bëri. Reug Reug lu ne lay bëree kii di. Mamadi Ama depuis base waxuma la topp de. tànkam ku ko bu sa dafa mën tànk waaw day dóor tànk. waaw Boy Niang tamit même chose. waaw Boy Niang tànk bi tamit kenn du ko laal. Ama kenn du jël tànkam. ba si Boy Niang. jàppante ba guy gi fàttali ko rek seen xuloo ba. waaw seen jàppante ca plateau ba. soo nee coppe tànkam lu mu xam-xam dina la daan kañ. waaye lu mu xam-xam dina la daan ba pare ji doo ko wax leneen. Ama kañ leen dong lu ñu tiit ci moom mu bañ a pare. bañ a pare daal ngay bañ. bañ a pare de musiba la moom. waaw maanaam entraînement bu du war. waaw bu mu bañ koo def ci combat am. mais bu ko ci defee yow amoo looy di. non non Malick Niang gënoon dansé ay Reug Reug fuuf Malick Niang ba mu ciy toll koo ne Malick Niang day daaw. mais Reug Reug daa mën a bëre de. booy Reug Reug mën na bëre kenn weddi ko Malick Niang ba mu bañ koy jox Ama kan moo ñemee jël Malick Niang. kenn ñemee ko ay Reug Reug ñoom dañ ñëw Ama day xaru. même chose mais xoolal da cee def lu ci war entraînement bu ñuul kuku dem États-Unis ñëw. doo sax xamee kii ba xam États-Unis la nekkoon wala Sénégal gii la nekkoon. te combat dafa teeloon ñibbisi. non xam na lu ko war lamb amul benn secret xam nga lan la entraînement li la war contact. point final amul beneen secret Modou Lo rek doy na. doole bi amoon contre Malick Niang gëj na ko am de. non mooy première liyam bi
mooy premier combat mu Modou Lo buñ koy doog a renvoyé. renvoi bu njëkk ba. renvoi bu njëkk ba. mooy ba ñu taxaw fële. Yaba. waaw ba muy jugee. France noonu. waaw boobu moom macha allah. amoon na doole boobu romboon na sax doole bu mu indi woon moom Malick Niang. giri mi ci diggante bi nag. xam nga tëb nga giri te foofu itam kooku itam ay mbiram. joxuñu ko benn gëdd de. waaye ginnaaw bi laay motivé ngeen ko. kàlla. giri xam nga giri motivé ngeen ko de. giri Bordeaux kay war nga koo xam. ndax am na mu jaar ak sama ak Balla Niang. tos ñu koy duy de ñu koy duy bu baax a baax dégg nga ni mu ni tos. ñu koy duy bu baax. tos ndax moom mook sama yaay ñoo bokk dëkk. moo tax duñu mën a wax ci moom lu bëri non non Medina sant ba. waaw. ok waaw mais nag di nga mën a wax ci moom waaye doo mën a wax ci moom mais moom daani ci diggante bi moom dañuy moom ngeen di mën a jéggi ba pare. waaw moom Ama da koy fàqat rek giri itam beneen affaire. Ama day jàpp loos bi fàqat ko rek bu def carte app bi da kaa yóbbu. kan la giri. waaw nga ne Ama day jàpp loos bi. fàqat ko comme carte app bi da kaa yóbbu. giri mosoo gis ko giri mas nga gis ku jàpp ci loos bi fàqat ko. waaw man de mosuma gis ko manipulé mas nga gis ku jàpp ci loosam boobu fàqat ko mu ñëw. Modou Lo. mais Modou Lo fàqat na ko mais jàppul ci loos bi. fan la jàpp. saako bi yéen da ngeen moom fu mu seetaane combat Gris Bordeaux Modou Lo bi deuxième combat fan la ko seetaane. bi ko Modou waaw bi Modou dugg di génn. waaw ba pare xëcc ko karaapé ko. bi ko kii. waaw. d'accord nañu foofu ak yow. dina am mouvement boobu ci combat bi day oyof. day daw 100 mètres nii comme jour. d'accord naa foofu ak yow mais day fett de ak loxo yi dégg. waaw day fett de day dóor moom. fu mu dóor day leer. droite bi kañ moom. kon baax na. fu mu dóor saa bu ngeen solantee day te fan yii daa amee ni Fass daa xaw di xim liku de. non Gris moom waaw yu yàlla xam doy na. du Thiès. non xeeb nañ Gris moom ba nga waxee Reug Reug xeebu moom Reug Reug mooy wax ji. non parce que Reug Reug moo gën a maanaam temps bu ñuy def si entraînement maanaam temps bu ñuy joxe ci entraînement. waaw jamono ji Reug Reug koy gën a def que Gris Bordeaux. Reug Reug jamono ji ba léegi mu yeewu. pourtant loolu de Gris la gën a war sax. waaw man sama gis-gis. waaw Babacar Gris la war gën a war. am na loo xamante ni parce que carrière moom fekk jeexagul. non warul tof entraînement. am na yoo xamante ni soxlaatu ko maanaam di yeewu 4 heures du matin wala muy yeewu ay. waaw mais défi bii mu bëgg a relever. waaw jarta Gris SAE nii day ut xaalis rek. war a mën a fayee ko war xaalis. waaw. te li koy may xaalis bu amul sens. waaw bu amul sens signé beneen contrat. waaw daan Ama Baldé rek. moo ko mën a may xaalis fii mero mu nekk mu bëgg fee des ñoom am seen. Babacar. waaw bañ Lamine waaw bu ñu fenante Gris kase musul wàcc muy daanal muy daanu kañ la gëj am victoire 2015. te ba léegi kase mu ngi gën a yëg. non mais nag ñi fa gars yi nga fay ko ay 100 millions jëm kaw. bon fayeekul 100 millions foog mu daan pour am ci laal ci 100 millions. de 100 yi waaw. loolu équipe face la. ngay daanoo si am. sa kase su yéegul du wàcc. waaw mais nag Jacob Gris itam làmbam darul tricher. Gris combat même bu daanoo amateur du ko jéppi. non day def lu ci war. moom macha allah da koy xeex du koy bëri. Gris moom làmbam day métti. comme gars yi moom da koy jox ak xam de moom. waaw Gris moom kenn du ko jéppi. comme ay rëg-rëg. lu mu jox def na waaw. Coens ay ñoom. Serigne Ndiaye ak yooyu Franc nu leen lamb yaakaaree. lamb yaakaaree wul te Gris sax suma jumul est-ce que waxul ne Ama gën a neex a daan. moo tax ñun tamit ñu jàppee ko noonu rek moo gën a neex daan kër rek. waaw fuuf sax. man Gris man rek suñ ma ko joxoon ma daan ko. nga may wax waxi am. Jacob boo sa gëri lew toog Gris Bordeaux mbaa bu la dóor rek xanaa ay dóor ngay xalaat ci ba dóor rek ngay xalaat ci ba waaye su jàppantee dara. man de mosuma gis mbir mu ko manipuler man Gris. ok. Ahmad dina ko manipuler daan ko incha allah. ñaari combat Reug Reug yi noo gisee. xam nga ñun dañu far moo tax mën ñu wax. da ngaa war a wax. dañu far moo tax nga war a wax. ñu wax si combat Reug Reug. waaw mais dañ koy ñaanal yàlla may nga ndam. parce que dañu far man Ama Baldé mosu benn combat bii laa ko supporté wul. mooy war mais xam nga seen parce que man bu maa ngi woo Bargny Ndiol maan. kon sama yaram day tàng jër. Ama Baldé bi muy bëri nii bi muy woo waa Bargny dama ko def estati mais ñu bëri dañ doon kaas. moom Modou Lo même sama rakk Chapeau dana ma li nga def nii waru la moom Modou Lo. moom nga faraloo. parce que xam nga dana maa ngi woo waa Bargny. rawatina Bargny Ndiol maan. fii sama maam jógee. waaw mais man Bargny ku leen woo tàngal sama yaram. dëgg la waaw mais Jacob ni mu tuddee Bargny rek sama yaram dafa tàng jër. parce que man aw ma lu dul Bargny. waaw parce que gis naa ñu commentaire sax naan ko Bargny derrière. ñun déggoo Bargny mooy suñu lépp moo ñu defal lépp man Bargny moo ma fekk ma doon wëñ gu ñuul mu def ma jamaa à or kon aw ma leneen lu ma koy jëndee. comprendre heure mu rombee Bargny sama xel ci yow. waaw noonu la demee nag Bargny amul ku fay romb dëkku làmb nga nekk si làmb romb Bargny te sa xel demul ci Coens. Bargny kay ku ko tudd moom xalaat la parce que man Coens sama tur dafa méngoo Bargny. comprendre nga kon. bu nit di bëre tudd Bargny sax même bu fekkee sama adversaire nga sax
man dama lay faral mais nag li la Lamine laaj ñëw ci Reug Reug ñaari Reug Reug itam jëlul lu yomb de analyser si boo faree mais xam nga qualité ñaari mbër yi mais Reug Reug it daa jëlul lu yomb qualité ñaari mbër yi xam nga waaw parce que xam Reug Reug jëlul lu yomb de dëgg waaye Reug Reug dafa mën a Reug Reug li des si carrière am mënatul am lu yomb li des si carrière am gis nga Ama Baldé bu ñu gis Modou Lo daan ko rek gars yi yaakaar ne dara la wala dugg na fii génn na fii Ama Baldé waxuma la sax bëreem Ama Baldé ak njàmbaaram rek da ngay may ndam mais yow ku affronté Malick Niang ni mu mel mais loolu champion la Ama Baldé gëm naa ne tëdd na sax diggante Malick Niang affaire la moom Ama Baldé bu pare beneen affaire la te Malick Niang Ama buñ ko bàyyi woon a xelam rek Ama parce que Malick Niang ngeen wax mais Tapha Tine Falaye Baldé yaa naka yàlla yërëm jéggal ko xool Tapha Tine Falaye Baldé yaa naka yàlla yërëm jéggal ko mais Ama Baldé buñ ko bàyyi woon ak xelam kese du jël Malick Niang mais Falaye moo ne hey pour ñu xam ne mbër nga jëlal Malick Niang avance bi du génne kër gi ku daan Tapha Tine gën a dansé si làmb ji guddi yi ñu toll nii ku jàpp Tapha Tine tekk na le mais moo Reug Reug mënuma analyser parce que damaa far si Reug Reug laa far Reug féete day wàññi wërsëg booy ñaar Reug Reug si Reug Reug laa far kon mënuma analyser mais Reug Reug dugul ci dansé dem fekk ñaari mbëru Pikine gaynde yu gaañu waaw mais lan mooy danger bi mooy lan dansé mooy jël booy mais ku si nekk làmb teraanga nga si ñaan yàlla tamit ko dugg na si danger de ñaari defet la si jëlee de waaw ba tey booy ñaa way daan ku nekk fi nga far man dama jàpp ne ku nekk Lamine ku nekk fi nga far Jacob danaa ñaari defet waaw danaa ñaari defet lay jël man tamit dama naan ñaar ñëpp lay boole daan leen waaw man noonu laa gisee champion la def mais dugg na foo xamante ni mooy loolu yéen ñaar ñi waaw telewul dara de booy ñaa da koy fobeere baax a baax li nga yàlla defal si làmb yombul de fobeere jox amul rëdd telewul dara si bëri waaw li nga yàlla defal si làmb yombul de telewul dara mais wuyul booy bi lim la wax waxal ak moom ma ni ko booy ñaa da koy fobeere mu jox ama weñ weer ama weñ fëgg weer. li ngeen fa doon wax ci Modou Lo naan non xam nga Modou Lo bi kii naan dama koy kaani kii naan dama koy poobar. xam nga Modou Lo bi man déggoo ma communiqué ci. booy ñaa wax loolu ak Ama. déggoo li wax Modou Lo bi déggoo ma communiqué ci. su heure bu mu ciy communiqué leen laa ciy communiqué di leen sensibiliser pour ñuy entraînement. parce que dama ne leen Modou Lo mbër bu entraîné wul ëppoo ko doole ñaari yoon munoo koo daan. yow daa mel ni lamb entraînement rek nga ci gëm. non amul secret. mooy secret bi amul beneen secret ku la wax am na beneen secret day nax boppam dalay nax man sama combat ak Mathieu malgré feebar naa mais maa ngi sentir ba léegi ci man doole. parce que heure bu ma demee hôpital docteur Diallo mu may dégg ba ma téye ne ma fii si yaa ngi ak doole de combat bi mun nga ko bëri man comme mun naa ko bëri kon jarul nga may bindal médical ñu waat ma sente sama papa yóbbu ma fa. ne Birane kii mënul bëri gis nga kii nu mu ne waaw kii kay ba ma koy mujjee gis ak ni ma ko gisee nii mu ne ma maa xalaat nga topp Ama rek ba feebar nii waaw kii Dieye docteur Dieye bindal ko médical après docteur Dieye xool ma ne ma est-ce que doo bëri rek man ko man bëgg naa bëri mais gars yi ñoo bëgg ma dugg médical mu ne ma bindalatuma la médical waaw demal sama papa léegi ba ma ko waxee ni ko dama bëgg a bëri xam nga lan la ma wax ñëwal contact ma gis la nga contact xam ne sonnoo ngay doog a bëri combat bi moom si billaahi te moom jàmbaar la moom soo dammee sax day bëgg nga bëri mais dafa am benn yërmande boo xamante ni ci man buggul ku ma jege buggul ku ma laal wallaahi di ko ñaanal jàmm même Paate tamit ba ci Ama Demba sama rakk papa yi man dañ ma bëgg comme sama mbër mi Paate Balde sama mbër mi saa fi yoo la mu ngi noonu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax comme Ama Boy Niang tamit loolu laa leen di wax ci rëg-rëg bi bu ñu réeroo ci dara ñoom ñaar suñu àndee entraînement rek billaahi wallaahi azim ak weeru koor gi yàlla da leen di defal ndam loo xamante ni ci kaw rek duñ ko sax comprendre. est-ce que yow mën ngaa fexe ñoom ñaar ñu ànd entraînement. wax dëgg fa neex yàlla man aw ma liaison. mën nga ci dara. Ama am naa ak moom loo xamante ni su ma ne ko saa yi jugal ñu dem fii dinañ dem mais Boy Niang aw ma ak moom. mais ndax di nga ko jéem parce que est-ce que benn yoon la xale tey boo ko jéemee mën naa sotti de baabu. man comme lu may wax rek man ragal ma benn mbëru Pikine ku ma si ñeme rek ibil ma sa bopp amul problème loolu bëgg dama ci yeet mais xam nga rek lamb dafa xaw a doy waar. dëgg la waaw lamb moom beneen affaire la. ok waaw na na jaral rek mën naa am kenn xamul ban gémmiñ a barke. na dox ci li nga ci war a dox rek. mën na am loolu yàlla jaarale ko booy nangu nangul la nga ko bëgg la nga ñu ànd contact. waaye kon sëriñ na lu mën a xew dog ngeen ci leen leen neex. xam nga sa waaye nee na ndoxu fobeere la. waaw nee na day fobee Ama Boy Niang da koy fobeere Ama weñ weer ama mbaaja neexul wañ mbaaja yi ñuy sàngoo